bisun borom sakke aduna bi ba nopi aduna bepp dajalo mu don lo xamne dafa melni dafa tege ci ben place sun borom jinne yi lako denkon bam ko denke jinne yi ñu nekk fi lu leen neex di jaxaso lu neñu di ci dugg waye bi lool ñu dem bam yag nañu commencé di yak biñuy yak nak ba yak gi metti la malaaka yi dem ci sun borom niko jinne yi nga denk aduna bi dañu koy yak dal leen di clamé li lañ fay def li lañ fay def li lañ fay def sun borom dal di leen su ngeen dene ngeen dak leen malaaka yi dal dik dak jinne yi bañ leen daké ñen ñi dañu daw dugg ci biir doj yi ñen yi dugg ci ndox yi yen yi dugg ci garab yi fu nek ci ay barab yu bare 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 ñu dugg fa yoyé ñu duggon nak fa lañ dëkk ba légui kon jinné fa mu dëkk ñen ñu ngi ci biir doj yi ñu ngi ci biir all yi ñu ngi ci biir yen garab yi ñu ngi ci biir yen place yi ak ndox yi fofé len ba len suñu borom ba len jinné daqé fañu dawon dugg ba légui moy doon seeni kër légui nak biñu démé ba dëkk bi xawa yaatu dëkk way wi yaatu dem nañ ba ñuy dëkk ay yenen place yo xamanteni ci ñom ño fay sañjal seen bop muy ay jàngé légui légui ay yoon yo xamanteni ci yoon yu dajalay doon wala ay garab yo xamné dañuy lalanté yu yépp jinné légui dañ fay dëkké waye ciosanul seenu dëkk yi dëkk fofu yépp mu ngi départé ci ba len malaakai daqé waye nak bi len malaakai daqé ñu daal ci for ben jigen bu ndaw bu jinné bañ ko foré ndax ñepp dañu daw mom mën ta daw ñu téyé ko ñi né nañ ab lire la ñi né nañ as jinné ab jigen bu ndaw la rek manam toll na ci fer waye jigen la biñ ko foré andi ko dal koy dem ci sun borom wax ko ko niko biñ daqé jinné dé amna kuñ ci for sun borom ni len yar len ko té jangal ko sabbal muy tuddu yalla ñu dal di yor ndaw soso diko yor diko yor diko yor diko yor ba yag mu xawa magé touti bimu xawé magé touti ñu diko jangal tur yalla mu dem ba tollu ci li jigen di yek di bëgg goor wala li bu goor di yek bëgg jigen bi ci jigenu jinne bobu tollo mu jek ba yag rek nek ci biir malaaka yi mu daldi uñeeku te moy mu genné awram bimu ko genné malaaka mu ci yam rek dé gis ngeen doley jinne fim toll malaaka mu ci tek bet rek faatu légi ñu daal dem wax ko sun borom ni leen bu ngeen démé da ngeen di wut ben jum ci sawara su ko defate rek na ngeen ko def ci peuyma ñu dem baye bam defat ko malaaka yi commencé di dé ñu jël jum boba duggal ko ci biir peuyma mu kep bam ko kepé ci la jëlé ben ëmb ëmb bobu dal di nekk ben dom bu goor bi mu juddo ñu tudde ko azazil bi mu juddo ñu tudde ko azazil waye nak ñu diko suñu borom ni leen di leen ko jangal sabbal ko ni leen ko don defale yaayam azazil momu bimu deme ba mak suñu borom di gisse ak mom diko di wax ak mom di jëflenté ak mom may ko daraja may ko pouvoir bu reuy nek ak mom bi nga xamé ni dem nañ nak ba mu yag lool azazil mom lu yalla def lu ci ëpp mu diko wax ak mom ci la yalla daldi jëlé wat aduna bimu denkon jinne yi te malaaka yoron ko mu daldi jël lepp dajalé ko bu melni ben dank mu def ban bimu defé ben ban sun borom daldi ni dama bëgg ngeen sujjot ci ban bi niko alcorane indé
lolu borom xam xam fi nek xam ngeen lim doxé waye nak azazil mom daldi bañ azazil mom bimu bañé bis bimu bañé ci la tuddu iblis koku moy iblis iblis bimu koy tuddu da fekk yalla sujjot loko mu bañ ci la ko yalla tuddu iblis iblis moy jambu gantu ci lak bobu ñukoy waxé iblis mom nak bari na tay lu deg ñu naan jinné ko yaq té jenn domam rek ak sétam ñom lay doon ndax iblis mom biko yalla gantalé nga xamné gantu na yalla ba yalla gantu ko mom tam nga xamné dindina ay pouvoiram tek nako lim koy tek té yeen ñepp ngeen xam ko sun borom dako bayyi ni ko demal légui nak demal ak say pexé mu fexé ba am fi juroom ñent dom mom iblis juroom ñent dom yi ni lañ tuddu mu ngi tawlo dom tuddu saliton tek ci wasayin tek ci ahwan tek ci hisaf tek ci murra tek ci laqus tek ci musawir tek ci dasin tek ci walhan ñoñu lu jur gis nga ñi nak duma wax kenn ku ne foy xey duma ko meuna leral waye dana len leral nak ci li ñi xey waye kenn ku ne nak amna foy xey ci loy xey waye bo topé lolu ba ci bir day am lu muy laaj lo xamne du neex leral gis nga sa yo gisé accident kenn ci doomi iblis la yalla la iblis yabal niko demal fexel ba auto yi dal bu suba nañ dajé kon bokku na ci accident yi fu muy am ñu naan jinné ko waral te deug la jinné ko waral ndax doomu iblis mo fay nek te iblis nday ji jinné la bay bi sawara la ñenn ñi mu yabal leen ci kër serigne ci ni leen bu ngeen démé ci serigne ci fexé leen ba buñuy wax li leen war fexé leen ba serigne ci buñu dundu ak ciriñ buñu bëggé jaamu yalla guddi na ngeen dox seen digënté jaamu yalla di nga gis jaamu yalla bo xamni day jog japp sel fasiyene jaamu yalla nelaw niko sarax wala lenen niko sarax ba duko man su boba kenn ci doomi iblis yi mo liggey bobu liggey ndax mom fofu rek moy yitem jaamu kat yalla yi nga xam dañuy jaamu yalla guddi ak serigne kok rek moy yitem am ben domam bo xamni ci marché yi lay xey limuy fexé dal moy balance yi mom buñ ko pessé ci normal fofu lay xey chaque jour fofu lay xey mom dal buñuy nax nañuy naxant ci balance di naxant ci wéccat té ku ci nek na biñ ko rendre compte bu guddé kon loolu man nañu wax ni nit ñang koy defante waye jinné ko sabab ndax ke sabab loolu doomi iblis na té iblis nday ji jinné la bay ba sawara kenn ki mënu ko del xey ci bour yi di len jenglo da ngay dem ci bour bo xamné ba day doon sax leg leg doomu kilifa ñu yar ko yar bu ma seuk yar ko ci teggin yar ko ci jang xamal ko ba mu wat waye muy xey di doxal lo xamne dara baxu ci te loolu la ci ëpp jinne koy sabab ndax ñoy dem di dugg ci seen biir xol di leen jax jaxi ak di yaq seen xel ba tax ni ñu wara mëna def ci ak njubal buñ ko man kenn ki ci bar yi lañ koy yebal mom dal lim bëgg moy tusu nit ni nañuy nandi mandi di fecc li ni may wax kenn ku ci nek ak dom ba fa iblis di yabal kenn ki ñu koy yabal ci ñi nga xamni dañuy boromé alal fexé ba seen alal yoyu liñ ci wara defal yalla duñ ko def ñi ko wara jox duñ leen ko mëna jox kon sababu li ëpp légui ci yaqku jamono ñu diko jinjine li ci ëpp doomi iblis lañ xolal nak iblis bam amé ba légui amé dom dom yoyé ami seut seut yoyé ami seutat ba légui lolou buñu duggé ci rew di yaq yaq gogou ana lan nga mëna def ba man ca genn xeyna dinañ ñew ci dinañ ci ñew légui ci kanam